ziar naa leen Sonko TV kon nag ñu dégtal leen kàddu yi le président Ousmane Sonko yi mu amal ginnaaw ziar bi mu amal Touba ci kanamu sëñ Mountakha nañu ko déglu ñu ñëw indi ci ay leeral merci beaucoup. Naby loolu nag ñu ngi feddali fii sëñ bi fii léegi ñoo ngi fi bu soobee yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi suñu xel dina ci nekk ñu am yéen waaye dinañu ragal ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser ñenn ñi dañoo xaw a xër dinañu def lu xaw a ëpp nit ñi ne moom la fekkewu yëgoo sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj li mu bëgg li mu nangu ak li muy tere gaw mu ni am na ku ñu xam kon loolu ñu koy seddewaat fii di daaneel kàddu gi nag ci dalal seen xel ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm te biñ leen xam ba léegi kàddu googu musul soppi jàmm nag ci la lépp xaj bu ñu toogee fii tey di màggal jàmm fi am bu doon li xew yenn réew yi moo fi xew du ma ne duñu màggal waaye dina ko def ci anam gu wuute gi jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg amul ku ñu ciy gën a dox te ku ñuy déglu saa su ne dañuy wax njaboot gi bu leen nit xosee sax romb leen ko ne ko salaam bu leen nit dóoree ne leen ko salaam bu leen nit xasee ne leen ko salaam ndax bu dul dara jullit dafa war a bëgg jàmm rawatina nag bu dee ci la ñuy yëngatu moo ko doon misaal dama naan bu doon ab baykat waajal nga sa tool bay nga ruuj nga ji nga taw fekk na la ci dëndu fekk na la ci jafe-jafe ju ne fekk na la ci ba mu des su dul góob gëm naa ni ñun ci foofu la ñu toll ku dese nag lu dul góob soxla woo ay njéeréer yu ñëw soxla woo taw bu ñëw ci jamono buñ ko soxlawul soxla woo lenn lu niroog fitna la ngay soxla rek mooy jàmm am ba nga mën a góob ci nu mu gën a rafete ñun foofu lañ ci toll fu fitna am rek ñun ñoo ñàkk ñun ñuy toog fii kon ñooy dellu feddali ni bu soobee yàlla waxuma la sax luy andi fitna waaye fuñ ko seen daan daw ndax amuñu luñ ci gañe amul luñ ci mën a am. ñoo ko déggandoo kon nag jëmm ji maanaam jàpp naa ne képp ku yeewoo Sénégal amul kenn koo xamante ni gën na ko cee bëgg jàmm ndax discours am yëpp jàmm moo tax su ma gisee ñenn ñi di ko askanelee yenn yi wala ñuy jéem a teg dara ci deram di ko yàq wala ñuy déformer ay waxam daf may jaaxal dafa mel ni ñoom ñooñu ñoo bëggul jàmm waaw. benn bi ci topp ñi nga xam ne tey ñoo woowee seen bopp ay patriote man tuuti naa sax ci wax ak yéen waaye nit boo ko gëmee da nga koy wóolu. Naby Vision bu fekkente ni moom ngay topp da nga koy wóolu ndax gis ngeen ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu manqué du ubbi waaw. te suñu digganteeg président comme moom ni mu ñu koy digtalee amul xeex amul xuloo kenn du ci dee bu kenn nangu wax loo xam ne dañ la ci yóbbu kaso parce que tey gis ngeen doole ji ñoo ko yor waaw. le président Ousmane Sonko fu mu génn ay magum jëmm ñooy jóg tey ñoom laa gis Touba dimbali leen ma ngir yàlla ma teg bët Ousmane Sonko bala maa faatu bëgg naa koo gis bala maa faatu waaye lii rëy na waaw. kon nag kuy jëluy jooy yaa xam la ngay jooy nit nag mënoo koo ëpp doole di ko dóor te ne du yuuxu bàyyi leen ñoom ñuy yuuxu ñu doxal li ñu war a doxal lii rek laa amoon ci lu may wax encore nañu woote jàmm ak salaam te xam ne askan bi le président Ousmane Sonko la ñu àndal kuy mer nag yaa xam wasalaam. photo Ousmane Sonko bii ak sëñ Mountakha li muy def mbégteem sénégalais yu bari na ngeen xam ne am na ñooñu neexu leen. am na ñooñu témoignage bi Sëñ Mountakha def ci Ousmane Sonko sax dañoo publier dañoo bind ci suuf ne bàyyi leen manipulation yi lii montage la du montage gis nga Ousmane Sonko gaa yu baax yépp a ko bëgg xaw ma nag ku nekk ci mbiri boppam ak ka nga xam ne soxor moo koy rey mais témoignage bii Sëñ Mountakha def ko ci kanam caméra yi boo gisee mu am solo nga xam ne kenn jotliwu ko moom moo wax xam nga bu fekkoon dafa wax sëñ Bass wax wala bokk néegi wax ñu mën a wax mais Sëñ Mountakha ci boppam moo wax kon
kenn mënul modifier parole yi muy la nga xam ne nag dafa baax ci histoire lu mel nii dafa baax parce que clarification la ndaxte ñii Pastef dañ leen a mos a jiiñ ne ñii buñ ñëwee gàmmu dootu fi am màggal dootu fi am ndax ñoom dañuy xeex ay tarixa ñoom waa Asie waa Proche-Orient ñoo leen di financer ay wax ya nga xam ne teguñ ko woon fenn lu dul waxi mbañeel ak waxi yàq léegi nag yàlla dafa xereñ te le temps est le meilleur juge te yàlla bàyyi na temps bi mu juger ñëpp xam nañ ne li ñu fi doon wax te gis nga ña doon wax di fenal Ousmane Sonko di fenal waa Pastef naa leen bu ñu ñëwee màggal dootu fi am gàmmu dootu fi am yàlla xam na booy Pastef yi ak dirigeant Pastef yi ñoo leen gën a dëggu ci suñu événement yi ñu dëgëral ko boo ku fay dem nga dem ko ci lu mucc ayib mais gars yi bu ñu amul argument politique bu ñu amul des éléments économiques pour te combattre dañuy dem dans le champ illégal mooy les mensonges la manipulation mais gis nga témoignage bi Naby Vision histoire da koy retenir par force parce que dafa am lu ko jiitu melul ni man mu ñëwoon dem suñ mun taxaa wax ma ko man murid laa voilà je suis né dans le mouridisme j'ai grandi dans le milieu mouride niroowul ak nit ka nga xam ne dafa ñëw nekk homme politique ñu koy jiiñ dara parce que man kenn mënumaa jiiñ ne duma murid kenn mënumaa jiiñ ne damay xeexe yoonu murid waaw ndax toute ma jeunesse man ci yoonu murid gi laa ko def bi ma ñëwee fii tamit la ma waroon def lu murid di def ci yoon wi la ma ci man maa ngi koy def kon sama itinéraire boo ko toppee mënoo cee sos la nga xam ne day sax donc lii dafa am solo dafa am solo ñu bëri nag mën nañ ñàkk a comprendre mais ñun comprendre nañ parce que gis nga kii bii dafa amoon ñi nga xam ne dañoo nekk ay ci tarixa yi ci murid yi wóor na yàlla commencé woon di ko gëm te ñu bëri sax loolu moo taxoon ñu bañ Ousmane Sonko billaay wallaay ñu bëri gis nga manipulation boobu jàlloon na de dama leen di wax de am na ñu ko gëmoon am na ñu gëmoon ne Ousmane Sonko waa Pastef dañuy xeex tarixa buñ ñëwee màggal dootul am gàmmu dootul am mais lii témoignage bi day ñëw leeral année bii daal moom année clarification la Sëñ Muntaxa leeral na lépp léegi moom ñoom nañu wax leneen xam nga nag ban la ñuy génne fan yi isaan patriote yi Adamo nag sa wax ji touché na ma patriote yi dama bëgg ngeen partager ma vidéo bi ba Adamo jot ci ndax nag tey Adamo waxam ji ak seede bii mu def ci Ousmane Sonko ak ci sëñ Muntaxa ak ci sëñ Bass ak ci sëñ Cheikh Saliou wax dëgg yàlla wax ji touché na ma Adamo ni la wax ji touché yow noonu la ma wax ji touché patriote yi partager leen ma vidéo bi aimer leen ko def leen ko favori ngir republier ko ba patriote yëpp jot ci waaye Adamo jot ci ndax kat suñu frère patriote bii di Adamo tey indi na ay seede yu rafet seede yu am solo ci génn bi nga xam si Ousmane Sonko génn na ko seeti xalifa bi nga xam si moom mooy Serigne Touba ci kaw suuf di sëñ Muntaxa waaye dem seeti aussi Serigne Bass Abdou Khadre di porte parole bi ak kàddu seede yu rafet lañ fa yëkkati Adamo wax na ci wax ju rafet wax ju neex a dégg mu bëgg ngeen partager mu vidéo bi ba patriote yëpp jot. salaamaaleykum gars yi Ousmane Sonko yi ñëpp xam ngeen ne dafa demoon ziyaare ji sëñ Muntaxa mais est-ce que déglu ngeen kaddu yi nga xam ne Serigne Muntaxa moom la yëkkati mais li ma ci gën a neex moom mooy ay kaddu Serigne Bass Abdou Khadre déjà Serigne bi recevoir na ko waxtaan ak moom xamal ko ne ko nit ñëpp la bëgg xamal ko ne ko tamit nit ñëpp la bëgg mais li ma gën a neex ci wax ji mooy waxu Serigne Bass Abdou Khadre Serigne Bass Abdou Khadre nee na ko Serigne Cheikh Saliou te mu génn àdduna Naby Vision musuma xam ci politicien bu mu jaxasool ku dul yow mii maanaam bu jaxasoog yow ça veut dire que segg na la xam sa jub xam sa dëggu xam sa am confiance ci yow te xam ban saaru nit nga mu jaxasoog yow dem na ba bu feebaroon bu masaan feebar yow boo fa ñëwee boo demee rek day wér lii la ko sëñ Bass Abdou Khadre kàddoom yi daf maa tuuse Ousmane Sonko mii kon ngeen di tëkkaleeg seen bopp kii wàllu yu la gars yi sëñ Muntaxa nag jox na ko kaamil ak valisu yére moom sëñ naa Ousmane Sonko mu sell bi yàlla na ko yàlla defal jàmm
non waxu Serigne Bass Abdou Khadre ji ku mu tuuse rek defal ma ay kër rouge président Ousmane Sonko 2029 waxu sëñ Bass Abdou Khadre ji ma ci gën a tuuse da leen di wan ne rek Sonko du moroomu kenn te li ma gën a neex ba neex ma mooy Sonko bu dee wax ñëppay noppi Sonko bu dee wax ñëppay déglu non waaye Sonko daal macha allah waaye. Quelle éloquence, quel discours. billaay wallaay Sonko qui es-tu ay yàlla bëgg Sénégal billaay Ousmane Sonko du jóg ci duñu bett su waxee rek sénégalais yëpp xam ni kii mat na njiit waaye kii nit ku baax la sëriñ si sax amuñu sago si moom parce que sëñ Mountakha amul sago ci Ousmane Sonko bëgg na ko yëg na ko safoo na ko faale na ko ba bi Sonko di dem amul lum ko joxul daa duy oto Sonko ba mu fees dell ndegam sëñ Mountakha mi kenn munta nax moo mën a xippi ay bëtam ubbi xelam gis nangu ànd ak waa ji ay sénégalais lu ngeen di xaar Sonko mii nañ ko téye ak suñu fukki loxo te sàmm ko aar ko moo ñu gënal kii di ñandu de kii di wax di sa xët de moo ñu gënal kii di wax di am problème mu ndox bañ koy may ndox muy naan de tegale ba diis gann ci tàngoor yi moo ñu gënal kii nga xam si daa soxla fer à repasser pour yéreem yi mën a tàlli de sa waay lu ni fang kenn du ko jeex sénégalais yeewu leen billahi Ousmane Sonko buñ ko ñàkkee rek torox du yaakaaru Sénégal rek de yaakaaru Afrique la le guide de la révolution le meilleur billahi wallahi sénégalais yi kii xam ngeen ni pomme du neew de Naby ku Vision. ni jàkk Ousmane Sonko xam ni pomme du neew lay Ousmane Sonko newul ci keneen sénégalais yeewu leen jàmm rek lañ leen yéene billahi ñun patriotes yi jàmm rek lañ leen yéene yéen sénégalais yi. maa ngi nuyu patriotes yëpp di siyaar patriotes yëpp di leen bëggee di leen wax ne Seydina Ousmane Sonko à Touba wàcc na ba zéro ndeysaan man patriotes yi billahi man dama yërëm ñi naan ñi yeewu naan nit ñi bàyyi nañ Seydina Ousmane Sonko yéen dama leen a yërëm quoi dama leen yërëm patriotes yi partagé leen vidéo bi ku sell kaa ngi nii bii la maye tey salange bii la génnee tey tàllal loxo bi loxo Seydina Ousmane Sonko bu sell bii dama ne patriote yi loxo Seydina Ousmane Sonko bu sell bii képp ku bëgg mu jox la ko partageel ma vidéo bi te nga aimé képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yéen patriote yi loxom bii mu tàllal nii loxom bu sell bii nii maanaam képp ku bëgg mu ne la ko jabb aimel partagé billahi wallahi taalaahi képp ku aimé wala nga partagé en tant que patriote bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek yàlla na nga joxanteeg moom loxo balaa muy wot weer wala ñaari weer Seydina Ousmane Sonko sël cey loxo bi xool leen loxo bi ak muuñ bi mu leen may lii salanzi la waaw lii salanzi la kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waaw bii nag yaakaar naa patriote yi képp ku ci bëgg a liggéey mën nga cee liggéey waaw Seydina Ousmane Sonko sël mu sell mi moom la ñuy topp moom lañ bëgg moom lañ yaakaar kii la nit ñi di topp Adja ça va bien way ça va maa ngi ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek waa di wax rek ñun waaw mu ñun moom la ñuy bëggee barki Serigne Touba gisoo patriote boobu noonu gaayan di tey Seydina Ousmane Sonko li ma leen wax daal mooy partager ngeen laal kër partager leen ngeen laal kër loxo ku sell gi képp ku bëgg mu ne la jàpp loxoom bu sell bii partager nga laal kër defal fii partager laal kër wala nga bind mu sell mi wala nga bind yaaboo sël acca Seydina Ousmane Sonko maa yërëm say noon man say noon laa yërëm say noon barki yaara suuru laay ki la bañ laa yërëm ki la bañ rek moo sonal boppam billaahi wallaahi boolaay
ku la bëgg noppal na boppam ku la bañ sonal na boppam Seydina Ousmane Sonko yaabu sël ñun yow la ñuy topp de tey ba suba ba ngoon nit mënu si ñaari salaamaaleykum faran tous dara du waa di wax ne les soi-disant murit yi defoon plainte Naby Vision. genre ñetti nit yooyu les dolli et les autres dolli là les autres dolli yéen ñi demoon ne da ngeen di def seen genre plainte yooyu bi ngeen gisee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu toog ci wetu sëñ Mountakha mu sell mi yéen seen xel travaillé wul seen maayin jaxasoowul tiitu leen yéen ñi doon soi-disant murit lu naan da ngeen di coller motif Seydina Ousmane Sonko dem uti seen pelante nii naan da ngeen koy pelante bi Sonko toogee sëñ Mountakha mu sell mi yàlla na ko yàlla may gudd fan lool te wér Mbàkke guddal ba say xolal Mbàkke dundal ba say may di baawaan sëriñ Mountakha Mbàkke dundal ba say may di baawaan sëñ Mountakha Mbàkke dundal ba dund sàppi la Mbàkke yaa baax yaa sell Mbàkke yaa baax yaa sell Mbàkke yàlla nañu yàlla taas ci sa barke sëñ Mountakha mu sell mi sëñ Mountakha mu sell mi xalifi kulli murit yàlla na la yàlla may gudd fan gu wér gu ànd ak wér ak kàttan ak doole ju bëree bare Mbàkke yàlla nañu yàlla taas ci sa barke sant nañ la gërëm nañ la nit ku baax nga mag nii lay mel kilifa nii lay mel jërëjëfe Ahmadou Bamba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba les soi-disant murit là quoi espèce u murit yooyu les dolli les autres consorts là les xawma les autres prénoms xawma non lañ koy wax man sama français yàggul jànguma CM2 laa yem classe u nante yi les soi-disant yi defi woon seen plainte noonu yéen bi ngeen gisee sëñ Mountakha mu sell mi yëkkati ab ay kaamil di ko jox Seydina Ousmane Sonko yéen tiitul leen seen xel jaxasoowul dem leen ngeen toog yéen a ngeen di fontu Naby Vision. dem leen ngeen toog yéen du ngeen ay murit du ngeen ay bayfal du ngeen ay sëtu sëñ Touba yéen seen intérêt rek leen ñor Seydina Ousmane Sonko mu sell mi da ngeen koo gën a bokk Touba Seydina Ousmane Sonko mu sell mi da ngeen koo gën a jege sëñ Touba Seydina Ousmane Sonko mii laa la wax lu mu leen ëppalewul ci Touba ëppale wu leen ko ci keroog nag sam benn gaan démb rek du keroog démb la astafurlaa dama juum démb rek mu ngi may laaj ne ma Sonko lan moo tax fu mu dem ñu jox ko kaamil te keneen ki su demee kenn du ko jox kaamil ma ne ko kaamil boo koy jox da nga koy jox ku sell ku ko mën a jàng Seydina Ousmane Sonko xalifa yëpp imaam yëpp ulumaaw yëpp ñëpp dégg nañ ko muy wax si alxuraan yow di nga di ñuy dungat Sonko ak contesté yi ñuy contesté Sonko yëpp di ko weddi naan bu waxee lii ak bu waxee leeg tey mu ne lii tey mu ne mus ngaa gis benn kuluna wala benn noonu Sonko wala benn politicien wala benn ku noonu Sonko bi gën a bañ Sonko taxaw di contesté Sonko ci alxuraan Sonko aaya bi ni nga ko waxee du noonu doo ko dégg mukk ñii di politique ci terrain bi yëpp Sonko amul fu mu dem yëkkatee aaya alxuraan yee ñu ci yàlla ne yàlla lii la wax musoo dégg benn politicien képp kuy politique musoo dégg mu jéem a jubanti Sonko ci aaya boobu naan da see juum wala araf bi da koo damm wala daa waxee ni wala daa waxee ne doo ko dégg ala yoomi diin ku sell gi moo mérito kaamil mais keneen ki bu demee nga jox ko kaamil da nga koy sonal kaamil da nga koy jox ku ko mën a jàng ku sell moo tax moom fu mu def ñu jox ko kaamil keneen ki nag fu mu dem ñu waxtaan ak moom rek jox koy loxo neen na ko demal Sonko mu sell mi ngeen di bañ a dégg Sonko dafa sell Sonko dafa jàng alxuraan Sonko dafa xam diineem xam lu yàlla wax ak lu yàlla di bañ Sonko ak sëñ Mountakha mu sell mi Mbàkke yàlla na la yàlla may gudd fan guddal ba say may di baayaan Mbàkke waaw ñun Sonko mii la ñuy topp nag Sonko sël salaam Olof Njaay nee na jàmm ci la lépp xaj kilifa kenn du ko yedd danga koy ñaax loolu la sëñ Mountakha doon waxtaan ak président Diomaye waaye doon waxtaan ak président Ousmane Sonko li ma ci gën a neex ci ñaari visite yi mooy visitu président Ousmane Sonko
li tax mu marqué ma dinaa si ñëw waaye entre parenthèse président Diomaye dafa war a jël tuuti recul bàyyi xel bu baax li ko sëñ Mountakha wax parce que moom biñ koy installé mu nekk président de la république le feu Badio Camara yàlla na ko yàlla yokk yërmande ak njëggal ak patriote yi nga xam ni sax ñoo fi bàyyeekoo yàlla yokku leen yërmande ak njëggal le feu Badio Camara doon na wax président Diomaye ci wàllu ivresse du pouvoir ak les tentatives ainsi de suite parce que moom en tant que nit koo xam ni dafa am expérience de la vie publique ak politique ak kilifa gi mu doonoon moo tax bi muy wax installé président Diomaye moo ko doon fàttali moo tax nag président war a jël tuuti recul Naby dem Vision. déglu boîte kàddu yooyu ko Badio Camara doon wax waaye aussi bu paree ci loolu moom mu déglu boppam ak engagement yi nga xam ni jëloon na ko ba pare waat ci kanamu askan entre temps gis ngeen li fi xew parce que yëngatu politique bi yëpp moom moo waral mu am moom ci boppam benn taxawaay bu mu taxawee moo tax nag bi mu demee ci sëñ Mountakha doon ko ñaax di ko xamal ni dal lañ bëgg ci réew mi ak jàmm te loolu mi ngi sa loxo te dëgg la ndax jamono ji buñ la dénkee réew war ngaa tal leneen loolu politique bañ ci ràññee ay loo xam ni kenn soyetewu ko mooy ñàkk jàmm moo tax nag sëñ Mountakha doon ko ñaax ci jàmm ji waaye li ma ci gën a neex mooy président Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci visite bi toog ak sëñ Mountakha moom dafa feddali bu baax kàddu yi nga xam ni moom la sëñ Mountakha yëkkati jëmale ko ci moom waaye jëmale ko ci président Diomaye ne ko ñun de dégg nañ say kàddu te nañ ci bàyyi xel ndax ñun yàgg nañ koo woote ndax jàmm ci lépp xaj waaye am réew dañ koy péncoo te loolu nag ci laa mës a nekk man ndax boo dégloo kàddu yi bu baax joxe nay exemple yu bari muy ay kàddu yu am solo yu ñu war a bàyyi xel ñun en tant que sénégalais waaye ñoom ñaari kilifa réew mi ndax président de la république moo yor responsabilité gàddu réew mi boo pare nag sécuriser ko bu ñu waxee sécurité nag mooy jàmm war a doxal nag lii doxal nag réew mi dëgg-dëgg mi ngi ci loxoy président Ousmane Sonko ndax moom mooy président assemblée fi ñuy voté loi yi ak budget ngir Sénégal mën a dox maintenant nag jamono ji kenn la ñuy waxal kenn ci intérêt réew mi mooy peuple bi te peuple bi jamono ji dafa am lu mu gën a soxla mooy koo xam ni da ngay wax ba pare di jëf ndax gis nga bis bu ñu ratee wala boog bu ñu demee ba ñàkk confiance ci peuple bi ni muy xoolee dirigeant yi bu ñu demee ba amatuñ ci ñoom confiance loolu moom lu garaaw la waaye xel mën naa dal ndax sëñ Mountakha bi muy wax ak Ousmane Sonko dani ko ñun am nañ ci yow yaakaar loolu junj la nag ndax taxawaayam ak mesurer responsabilité bi nga xam ni moom gàddu na ko moom moo waral sëñ Mountakha ne ko am nañ ci yow yaakaar muy lu am solo waaye it ñun kàddu googu en tant que citoyen en tant que patriote war nañoo sàmmal Naby Vision. sëñ Mountakha président Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne moom lay sëñ Mountakha yëkkati ñun en tant que citoyen ndax Ousmane Sonko lu muy wax ci réew mi jàmm rek la ci wax ak développement Sénégal même bu dee wax ci yeneen dëkk yi Afrique pour développement Afrique loolu politique la garaaw mais
li olof di wax rek du sama bopp mooma la gënal du bañ naa la Sénégal d'abord Sénégal d'abord képp ku wàcc nag yoon boobu wax dëgg yàlla yaa ngi tooñ askan wi te loolu kenn soxlawu ko